بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بلغ رek ñoo ngi woy ci mbiram julli mu ne wa man jaa'athu ku dikkal na ko aqrabun jiit aw hayyatun wala jaan fa qatalaha topp mu rey ko ci biir julleem fala say ade dara alayhi di ko ci war koo xamante ni day julli ba ci yàgg am lu ko dikkal moo xam jiit la wala jaan wala loo xamante ni ragal na lor jógee ci loolu ñëw ci moom mu rey ko nee na loolu dara du ko war julleem gi du yàqu illaa ay yetu la ndara dafa yàgg fi'luhu jëf jooju wala nga ne illaa ay yetu la ndara dafa gudd fi'luhu jëfam aw yastadbira wala mu dëddu alqiblata qibla bu fekkee nag diira bu mu koy rey xaw naa yàgg dóoraat wala mu nekk ci jàllar bi ko nii kon day jàpp ne julli gi day yàqu li tax mooy tumaani ne mooy dal waxoon nañ ne ci faratay julli la bokk te loolu bu yàggee day bëril jëf loolu day yàqu julleem wala sax moom jëf ji yàggul sax waaye nag dëddu na xibla mooy wan na gannaaw xibla bi kon tamit day dagg julleem li tax mooy jublu xibla dafa bokk ci sarta yuy wéral julli te kon bàyyi na benn sarta day dagg julleem moo commencé waat moo tax mu ne illaa ay yetu la ndara dafa gudd fi'luhu jëfam aw yastadbira wala mu dëddu alqiblata qibla fa innahu naka moom yaqta'u dana mu dagg julleem wa man sakka ku sikk na mu hal huwa ndax moom fil witri mu ngi ci weetar aw fi thaniyati safi wala mu ngi ci ñaareelu rakab safa jaalaha na def rakaha boobu thaniyata safi muy ñaareelu rakaha safa wa sajada mu sujud ba'da salaami gannaaw salman summa awtara topp mu weetar kuy julli nag safa ak weetar muy julli benn rakka di sikk ndax moom ci ñaareelu rakka safa la nekk wala ci wetar la nekk nee na ko daf muy rakkaab ñaareelu rakkaab safa bu peree mu sujud ba'da salaam su peree mu door a def li nga xamante ni mooy wetar wa man takallama ku wax na mu bayna safa diggante safa wal watri ak wetar saahiyan di aji jamaj fala say adde dara alayhi di ko si war mu ne koo xamante ni dafa wax ci diggante safa ak wetar waaye nag wax gi ameewu ci tay waaleykum salaam waaye ci juum la amee kon dañuy jàpp ne loolu mu def dara nekku ci wa in kaana bu nekkee nag xaamidan di aji tay kuriha sim na loolu mu def bu fekkee nag moom moo tay wax ci diggante safa ak weetar kon loolu borom sena bi bëggu dëgg-dëgg ñi def loolu wal masbuqu ku ñu raw in adaraka bu jotee maal imaami handek iliman aqalla lu gën a néew min rakaatin ci rakaa fala yasjudu bu mu sujjoot maahu handek xilimaanam koo xamante ni dafa ñëw fekk xilimaan di julli mu ñëw fekk xilimaan ci raka bu mujj bi moo ngi ci sujjootu darñeel wala moo ngi ci taayab darñeel mu ñëw ànd ak xilimaan ci loolu kon moomu du ànd ak xilimaan ci sujjootu qabla du ànd ak xilimaan ci sujjootu jamaj xilimaan daal lu mu juumoon ci julli gi moom loolu yoonam nekku ci ndax lu tax mooy moom konte wuñ ko mu bokk ci ñi nga xamante ni suñu julli mbooloo gi yéeg ci lañ bokk moom bokkut ci wal masbuqu ku ñu raw in adraka bu jotee mahal imaami handek hilimaan axalla lu gën a néew min rakaatin ci raka fala yasjudu bu mu sujjoot maa wa handek hilimaanam laa du sujjoot qabliyan sujjootu qabla wala du sujjoot baadiyan sujjootu baada fa in sajada bu sujjootee maa wa handek hilimaan batalat yàqu na solaatuhu jullem bu sujjootee handek hilimaan kon de jullem yàqu na wa in adraka bu jotee nag rakaatan raka kaamilatan bu mat aw akthara wala lu gën a bëri raka kon de sajada dana mu sujjoot maahu handak hilimaan alqabliya sujjoot bay kajub qabla bu fekkee nag moom jot na ci julli gi raka kon julli mbooloo gi yëg na ko wala jot na ci sax lu ëpp raka kon julli mbooloo gi yëg na ko kon hilimaan buy sujjoot sujjootu jamaj te mu nekk qabla day sujjootu qabla boobu mu handak hilimaanam wa axarra dana mu yéexee albaadiya sujjootu baada hatta yutimma ba mu matale solaatuhu jullem bu fekkee nag sujjootu baada la kooku moom hilimaan moo pere jullem ba salmal di ko sujjoot waaye moom mi nga xamante ne dañu ko raw kooku jullem yëgagul ci baada li muy def mooy day mottali julleem bu peree mu door a def baada wa aqara na mu yéexee albaadiya sujjootu baada hatta yutimma ba mu matale solaatu jullem fa yasjuda mu sujjoot baada salaami ci gannaaw salmalam waaye nag bu salmalee mu door a def baada salaamam fa in sajada bu sujjootee maal imaami ànd ak hilimaan hamidan di aji tay batala jàqu na solaatu jullem bu fekkee dafa sujjoot ba'da salaam ànd ak hilimaanam te moom moo tay mu def ko kon de jullem yàqu na
ndax ilimaan moom moo pere moom pereegut kon moom sujud baada yeggagut fu ñu koy defee kon bu ko defee si tayef kon dañuy gis ne julleem dafa yàqu wa in kaana bu nekkee saahiyan di aji jamaj sajada na sujud baada salaam bu fekkee nag dafa juum mu sujud baada salaam ànd ak ilimaanam kon de dañuy jàpp ne sujud baada ba léegi wàccegut waaye nag bu ilimaan pere moom bu pere si julleem day indiwaat beneen baada ndax moom fi ñu ko sante baada yeggagut fa baga fay def wa in sahabu jamaje almasbuq ku ñu raw baada salaami imaami si gannaaw salmal ak xilimaan foofu kooku de kal musalli ni ki kuy julli la waxdahu moom kenn koo xamante ni dafa ànd ak xilimaanam xilimaan dam na ba salmal moo xam xilimaan jama jon wala jama jut léegi moom moo desi julli gi muy julli moom kenn nga xamante ni sami allahu liman hamida wax ko da koy war rabbana wala kalaam du wax ko da koy war moom dafa mel ni kuy julli moom kenn la bu jamajee ni mu koy defaree mooy bu doon julli moom kenn bu jamajee ni mu koy defaree noonu rek la koy defaree wa isa saha bu jamaje almasbuq ku ñu raw baada salaam imaam si gannaaw salmalo xilimaan foofu kooku kal musalli ni ki ku julli la waxdahu moom kenn wa ida tarattaba bu toggooxee almasbuq ku ñu raw baadi yun sujutu baada min jihati imaami si wàllak xilimaanam wa qabli yun sujutu qabla min jihati nafsi si wàllak boppam aji saahu doy ko alqabli yu sujutu qabla ba koo xamante ni da doon julli si gannaaw xilimaan nag ba muy julli jamajoon na jamaj bu tax xilimaan war a sujud baada kanaa moom mi am si julli gi kon baada war na ko xilimaan sëlmal muy mottali julleem moom mu jamaj boo xamante ni dafa war a sujud qabla kon ñaari jamaj gaar na ko si julli gi benn bi jëlee na ko si xilimaan te baada la beneen bi jëlee na ko si boppam te qabla la kon du ñaari sujud jamaj mënuñoo dajee si julli li muy def mooy day sujud qabla bi mu doyloo ko walis muy sujud baada wa isa tarattaba bu toggooxee alal masbuqi si ku ñu raw mooy bu toflante ñaar alal masbuqi si ku ñu raw baadi yun sujudu baada min jihati imaami si wàllak xilimaanam wa qabli yun sujudu qabla min jihati nafsi si wàllak boppam aji saawu doy ko al qabli yu sujudu qabla ba loolu jeex mu ne wa man nasiya ko fàtte na ar rukon wa tadakkarahu mu fàttaliku ko fi sujudi si sujud rajaana dellu qaiman di aji taxaw wa yustahabu des na sopp lahu ñel ko ay yuida ba mu baamu say an dara min al qiraati si jàng summa yarkon topp mu rukon wa yasjudu dana mu sujud ba'da salaam gannaaw bu mu sëlmalee mu ne koo xamante ni daa fàtte rukon kanaa kon dafa jàng saar rek rot dal di sujud ba mu sujjootee mu xalaat ne moom de rukon gut day siggi taxaw waaye du siggi yem si rukon ndax rukon duy beye ko si suuf si kaw lay beye ko kon day siggi ba mu taxaw bu taxawee nag du rot rek rukon ndax rukon jàng moo si jàng mooy nekk si gannaaw rukon kon day jàngaat tuuti bu jàngee tuuti dal di rukon bu rukon mu mot li julleem bu pere mu sujud ba'da salaam ndax dooli na si julli wa man nasiya ko fàtte na ar rukon wa tadakkarahu mu fàttaliku ko fi sujud rajaana dellu qaa'iman di aji taxaw wa yustahabu des na sopp la wuññal ko ay yu'ida ba mu baama shay'an dara min al qiraati si jàng summa yarkon topp mu rukon wa yasjudu mu sujud ba'da salaami gannaaw salmal wa man nasiya ko fàtte na sajdatan sujud waahidatan bay benn wa tadakkarha mu fàttaliku ko ba'da qiyaami si gannaaw taxawam rajaana dellu jaalisan di aji toog wa sajadaha mu sujud ko illa ay yakun dara dafa nekk xat jalasa doon toog qabla al qiyaam njëkk muy taxaw kon falaa yu'idu du baamu as-sujuda al julusa toogaay ba mu ne koo xamante ni dafa sujud benn sujud rek dal di jóg taxaw ba mu jógee taxaw mu xalaat ne fàttaliku ne moom benn sujud la sujud day rot bu rotee mu toog bu toogee mu sujud andi sujudam ñaareel bi bu fekkee nag dafa sujud benn sujud ba pare jóg toog ba mu toogee ba si àgg mu gër rek jóg te dafa sujud ñaareel bi bu taxawee ba si àgg xelam dañ ne sujudu ñaareel waaye nag toogoon na kon bu rotee du toogaat waaye day rot rek mu dal di sujud wa man nasiya ko fàtte na sajdatan sujud waahidatan bay benn wa tadakkarha mu fàttaliku ko ba'da qiyaami si gannaaw taxawam rajaana dellu jaalisan di aji toog wa sajadaha mu sujud boobu illa ay yakun dara dafa nekk qad jalasa doon toog qabla al qiyaami si njëkk taxawaayam kon falaa yu'idu du baamu al julusu toogaay ba kon du baamu toogaay ba waaye day dem rek mu dal di sujud wa man nasiya ko fàtte na sajdatayni ñaari sujud xarra na rot saajidan di aji sujud moom de dafa jàng fatiha ak saar mu war a rot sujud waaye mu mel ne da ko fàtte mu taxaw ba si yàgg rek mu mel ni mu ngi jàngaat fatiha di duggaat si beneen rakkaan xelam daj na moom de sujootagut benn sujud day rot mu dal di sujud ñaari sujud yëpp moo tax ne walam yejlis du toog de wa yasjudu dana mu sujud fii jëmee zaalika si mboolem lii ba'da salaam lii masala bi mu wax
ak masala bi mu wax si gannaaw ñaar yëpp ñoo yem bu ko si mën a gaar bu paree day sujjoot baada salaam. wa man nasiya ku faatana sajdatan sujud sajdatayni ñaari sujud xarra na rot saajidan di aju sujud walam yajlis sa bu mu toog wa yasjudu dana mu sujud fi jamee dhalika si mboolem lii baada salaami gannaaw salman. wa in tadakkara bu ko fàttalikoo as sujud ba baada raxsi si gannaaw bu mu yëgatee boppam mina rakaati si raka allati ba nga xam ne taliha méng na mooy topp na bi yàqu kon tamaa daana way ala solaati su julleem walam yarji'ta bu mu dellu wa alqa mu wucci te mooy mu neenal mooy mu sànni rakaata sahwi raka bay borom ak jamaj wa saada mu doole rakaata raka fii mawdiha si barabam baani yan mbir moom mu da aji jokkee ko. bu fekkee nag moom dafa bàyyi sujoot si raka bii te mooy bu njëkk bi wala dafa bàyyi sujoot si raka bii mu jóg ba indi beneen raka dam ba jàng saar jàng faatiha jàng saar xelam dañ na raka bi mu génnee amu sujootam ñaareel waaye nag moom rukkoo na ba siggi nga xamante raka bi fasu na kon du mën a dabaatal naan day dem toog andi sujoot ba li muy def mooy raka bi yàqu moom lay bàyyi bu ko bàyyee mu indi beneen raka boo xam ne moo koy remplacer. xam nga bu baax li mu wax mu ne walam yarji du dellu nan day sujjoot wa alqa na mu neenal rakaata sami raka bay bor mag jamaj wa zaada tamu doole rakaata raka fii mawdiha si barabam baaniyan bu nekkee raka bu waroon a am fatiha saar la noonu la koy indee bu nekkee raka bu waroon a am saar moo indee ko noonu waaye nag moom lay jokke julli gi bi nga xamante ni moom moo yàqu ñu sànni ko. wa sajada mu sujjoot qabla salaam bu ko defee mu dal di sujjoot qabla salaam in kaanat ndigam nekk na minal uulayayni di tukkee ci kenn si ñaari njëkk yi wa tadakkara mu fàttaliku ko baada xaqidi zalisa si gannaaw fasuk ñetteel bi ndigam kenn la si ñaari njëkk yi mooy rakka bu njëkk bi la wala ñaareel jàng na rakka jàng ko faatiha ak saar jàng beneen jàng faatiha ak saar toog taaye ba jóg ba ñëw di maanaam ba ñëw di jàng bu ñetteel bi mu jàng faatiha ba pare rukon ba mu rukon yi nag mu sigi xalaat ne moom kat rakkaam bu njëkk bi bàyyi na si sujjóot léegi ni muy def mooy day mottalee noonu julli gi day jàpp ne ba mooy ñaareel ndigam façon na day jàpp ne mooy ñaareel bu ko defee mu toog taaya ba toogee taaya ba pare bu jógee mu indi yeneen ñaari rakka mu gis ne am na juróomi rakka si julli gi ñeenti yu baax ak benn bu baaxut bu paree mu dal di sujjóot qabla salaam. moo tax mu ne in kaana bu nekkee minal ulayayni di tukkee si kenn si ñaari njëkk yi wa tazakkara mu fàttaliku ko mooy mu fàttaliku sujjóot boobu mu bàyyi baada aqidi zalisa si gannaaw fasuk ñetteelu rakka bi wa baada salaam wala mu fàttaliku si gannaaw bu mu sëlmalee in lam yakun bu nekkul nag minal ulayayni di tukkee si kenn si ñaari njëkk yi aw kaana wala mu nekk minuma si ñaari njëkk yi sax wa tazakkara mu fàttaliku baada aqidi zalisa si gannaaw fasuk ñetteelu rakka bi mu ne li anna suurata ngir na ko saar wal julusa ak toog taaya lam yafuuta faatuñu ñoom ñaar wala sax tey si ñaari njëkk yi la ko bàyyi waaye nag taaya na ba jóg di indi bu ñetteel ba muy indi bu ñetteel bi nag jàng na faatiha balaay faatiha bi di yegg xelam dañ na moom kat am na rakka bu yàqu kon nag li muy def mooy day jàng rakka boobu saar muy ñaareel rakka am na ñett waaye dafa am bu baaxut bu ko defee mu toog taaya bu taaya ba pare mu jóg indiwaat yeneen ñaar nga gis ne julli gi am na juróomi rakka ñeenti yu baax ak benn bu baaxut mu ne li anna suurata ngir na ko saar wala julusa lam yafuta boobaa day jàpp ne saar bi nga xamante ni moom la ragal ne rakka bu yàqu ba yóbbaal na ko waaye nag jangee na ko si ñetteelu rakka bi li tax mooy balaa rakka bi di fasu xelam daj na ne rakka bi yàqu rakka yàqu na kon li ngay gis mooy ne julli gi dara manqué wut li am kay mooy dafa am ndollal googu lan la koy sujootal mooy ba'da salaam. moo tax ma ne in lam yakun bu nekk minal ulayayni di tukkee si kenn si ñaari njëkk yi aw kaana wala mu nekk minuma si ñoom ñaar waaye nag wata zakkara fàttalikoo na ko qabla aqidi zalisa njëkk fasuk ñetteel bi mu ne li anna suurata ngir naka jàng saar wal julusa ak toog taaya lam yafuuta faatuñu ñoom ñaar kon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin ba beneen dars insha allah.